Wow. Ani jai. Asawa. So asawa asawa. Nakam yang si jam. Dako asawa. Wow. Nakamu liñu waxante won batay yaangi ci. Ah gis nga. Ah dako. Gis nga ko sant sonko. Ah ni jai ah lolou mom heewelo mom. Ah ni jai kontana trop kontana. Kondana de naw jajeuf na de yow yak de ni ja deuguma manam yow yaake tak wa lu wara lol ah manam lu bax la yow tam beug na ci a det ni ja xamna songo kay sant songo mom ñepp ko beug wa way man mi man mi nga xamne ma ko ñu kay yello kay man ma la ci yoni kay takal ma ko rek ah way ni jaay wuyuma yow dang ma wor yow dang ma wor li naroma ko def yow to fa di le won ni jaay sama djum sax yow wuyuma moduma tuddu beus bu ci tay bu watuma la ni jaay moduma tuddu yow modu man ma la ko wax waaw ah parce que sonko sant bu nga xamne ñepp ñu ngi koy wor motax ma bëgg ko waaw waaw yow sa wuyuma man lima bëggoon pour yow sax gis nga bama ko takkol lum la doon wajal lum la doon wajal billahi xamoko soko xamone sax non do ma don wor ah lepp lim la war jël dal yow nga am jabar sonko mo la gënal kon sonko mo la gënal lepp nit lu mu ta jox ah sonko mo la ko war baax wa dako deug na yow wuyma yow ni jaay non wuyma yow sa tudoto ni jaay yow tudoto ni jaay man modou la rebo ba suci tay modou la rebo wa man la der la man la ngeer man man la ndeer ndeer moy wax ak yow ni tudo tor ni jaay la wax ci man moduma tudu lu leer la wax dang ma wor man ma bëgg jigeen bu sant fonko def ko jabar mané takal mo ko nga dem li man kay takal wa baxna nañu def ni singena man ak sama ni jaay dam ko yolli mu takal ma jigeen bu sant sonko gis nako mu takal ko bopom legi man xawma lu may def ak mom tay suma takalon jigen yoyu bu sant sonko amna lu bari luma ko yeneu waye mom neena mu am sonko moko gënal lepp lum ko jox aduna ndax sonko ëlëk doomo mi la ëlëk ay sëtum la donc mom sonko moko gënal legi dem leen di ñaan wax leen ma man ak sama nijaay fan lañu nara mu jox leen ma ci seen xalaat numay def ak mom jeureu ngeen def.